xam nga Amérique latine ñu bëri dañ foog ni waruñu woon jekku ci yenn yi ndax par rapport ak seen position wala seen couleur ak lu mel noonu mais c'est des racistes. xaw ma ndax nit ñi xam nañ ko muy Argentine muy Brésil c'est des racistes dëkk lañ yoo xam ne émigré yi ñëw seen zone yi di liggéey di daan doole ñu di koy gis seen xol yi mënu ko digérer. et souvent da ngay gis ay actes antisémites yu ñuy def envers les étrangers gisoon nga ko Afrique du Sud même chose moo am Brésil même chose moo am Argentine ak. ñu ñëwaat ma dellu si ci mbokk moom mu ñu naan Cheikh Ousmane man la Pathé Diop di àddoo fii ci Buenos Aires ma bëgg la wax yow Cheikh Ousmane da nga juum yow li ngay wax nii tegoo ko fenn yow da nga mos a ñëw ci latine bi da nga dëkk ci latine bi da nga am mbokk mu ne ci latine bi ku lay informé li mu la wax dara newu ci du dëgg li nga toog critique ko noonu ci télé bi dara du ci dëgg parce que da nga toog avec waaye tu vois Amérique latine sont des racistes comment on est raciste latine bi rastuñu tey rastuñu suba suñu rastoon suba ñu jeex ñun njuuma laayeen gi ñu def fii Argentine gi ak Brésil subaab yi suñu rastoon suba ñu jeex ñaata lañ jox passeport ay ca dama bëgg bu téléphone bi ubbee ngeen wax ñaata innocent yoo xam ne mënuñoo bind seen tur mënuñoo bind seen adresse Sénégal tu habites où Diourbel quartier Sande Course mënuñu la koo bindal nga ñëw ba nga ñëwee xamoo looy wax da ngaa woote ñu daal laa jox écrit yi nga dem fañ koy waatee nga daal di joxe ñoom ñu bind lépp ñu muñ ñooñu pays raciste la. fii lim def Europe defu ko fii lim muñ Europe mënu ko fii ñun guerre luñ leen fekkee wuñu seen i guerre defaluñ leen lépp te lu am nañ fi teraanga gune am nañ ko fii entre Argentine Brésil. ñaata doom lañ fi am yoo xam ne ñoo taxaw njaaloog seen i yaay ba pare reconnaître lañ ko. policiers yi ñu yàq leen lu mel ne xamee population bi ñu saaga seen ndey nangu espace bi lal num ñu neexee nga ñëw kii jox la kayit goo xam ne Amérique ngay ñaan visa Canada Australie yeneen dëkk yépp mbala ya demal ñaata ñi te fi jóge dem Espagne ñibbi seetuñu te boo say kayit jeexee nga ñëw du ma fi tudd ñit am na ñu demoon Europe bi seen kayit jeexee la ñëw ci dëkk bi dañ leen relever tey suñ suba bu ñu bëggee génnaat ñaata ñi te fi jóge dem Angleterre ne rëpp toog ak passeport argentin ak bu Brésil sëñ bi dañ waxante dëgg nga toog ci plateau bi wax ji neex nga de bon enfin dañu non affaire yi South Africa loolu South Africa la fii ñun dañoo torturé maa ngi nii sama oto laa yor bu ma neexee ba génne léegi dem Galayaabe ji am na endroit yu ubbi yoo xam ne mën naa dem Galayaabe ba fajar fii firi la du ma dox ba police na ma nangam bu dul oto bi ma war ko jaar fu contrôle am ñu arrêté ma xool ndax damaa laal yamba xool ndax damaa laal drogue xool ndax damaa laal alcool bu dul loolu am mënuñu ci man lenn fu ma neex laay fanaan boo neexee dem Palerme léegi gaare ci boori piscine ba dem dugg ca fa ñuy patijee pati ba fajar fii laa gën a wóolu Sénégal gi ma dëkk fii du ma dox di gestu lañ ca sos ne ay raciste lañ Cheikh Ousmane li mu wax du dëgg fii boo ñëwee woon la saako doom yoo xam ne kenn dundalu leen te tey seen ndey yi bu leen neexoon ñu ne paatee ma biiral ñu ñëw teg ma lu metti dëkk bi du ma fi dox fayu ñu fi benn droit bu ñu feebaree dañuy faj gratis nga damm ñu faj sa bëñ di metti ñu faj fayu ñu fi ñaari dërëm fàttale dëkk bi lu ñu fi fay lu yaas assurance su oto jeex na loolu moo yorum réew loo yor mu dem njaarim ñu bëgg fee nekk naan tubaab bi dañoo bon Sénégal da ngay xëy ba muuti doo yor lu suukar màdd da ngay daw ba dee boo paree ma jox Badara daw ba dee bu paree jox nday fay rakam ba kañ buñ ne nii ñu bëgg a ñëw bonal tubaab yi latine bi ñoo gën ci kaw suuf. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonnel ci YouTube bi abonnel ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen